Sénégal asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum ñi nga xamante ne nii ñoo ngi topp bandi géwél chaque jeudi fii nga xamante ne mooy émission li ci ngéwél gi tubaar fa kàlla maa ngi nuyu nag ñëpp macha allah fi tubaarikàlla di nuyu taar kàlla kilifa diine yëpp macha allah fi tubaarikàlla kulim da ngay juum wante nag maa ngi nuyu Serigne Abdou Karim Mbacke sama sang bi taar kàlla maa ngi nuyu ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci pénitentiaire yi yal na leen yàlla dimbali suturaal leen jàppale leen bañ dellu ci seen njaboot ñi nga xamante ne def nañ ak defuñu yal na leen yàlla suturaal jàppale leen ba ku ci nekk dellu ci sa njaboot wante tamit ñi nga xamante ne ñoo ngi ci hôpitaux yi tëdd yàlla yàlla fëgg seen bopp yàlla na leen yàlla saafara ak ñi nga xamante ne ñu ngi ay jàngoro ci biir kër gi yàlla na ko yàlla saafara ci barke Cheikhul Abdoul Karim yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko def ñi nga xamante ne nii bandi géwél rek la ñuy topp chaque jeudi tey nag kan laa invité su ma ne borom ndékki li taalibi Serigne Fall bi waaye su ma ne Oumy Mbacke àdduna ko xam su ma ne Oumy Mbacke Sénégal ko xam su ma ne Oumy Mbacke mën naa ni diaspora bi ñëpp a xam Oumy Mbacke nuyu naa la ziar naa la fay naa la bandi géwél di la nuyu di la sargal di la màggal ndeysaan naan la jaajëf jokko njal jaaraama dégg li di nuyu waa Géejawaay gépp ga ma jóge macha allah di nuyu waa àdduna bi di nuyu ñëpp macha allah di sant sama sëriñ Alaaji Fàllu balay sama ca ngay dégg li maa ngi koy sant di ko ziar ci moom di julli ci moom di ko màggal di ziare Cheikh Ibrahima Mbacke borom Touba ndeysaan di ziare na sama bàjjan ba di ñaan yàlla yokki leeram amin waaye amin borom Mbacke bawal soxna Ami Gànnaar amin waaye di nuyu sama yaay ak sama papa ak sama waa koñ macha allah ak sama waa mafia mbaar ba mafia mbaar ma waaw kon mbaar bi mooy waa mafia bi waaw ñoo waa mafia ba Mbacke borom ndékki lu neex boo déggee borom ndékki li nag tubaar fekkaal la su ma ko dalalee fii ci Jama TV ñu koy laajte duñ bari parce que international la te international bi ci personnalité am ci dignitéem ci fulaam faydaam ak nangoo liggéeyam Mbacke xale yi nekk ci biir réew mi ñi nekk ci avion yi tubaar fekkaal la ñuy ubbi ay boutique ñi nekk fi Mbacke ñëw ne man damay jaay mburu ak ton te lu ma am moo ma ko may waaw parce que dañu yaakaar ne jaay ndékki meer rek ko war a def dëgg la loolu laa fi bëgg a jëlee dañuy yaakaar ne jaay ndékki meer rek moo ko war a def loolu te nga fi laa bëgg a fi bëgg a jëlee moom nga fi bëgg a jëlee déedéet góor baax na jigéen baax na dégg naa dëgg lu suñu yaay yi mën ñun xale yi pourquoi mais xëy dañoo jàngatul métier jàngatuñu liggéey dëgg la te bëgg nañu am ci appartement yi rafet yi bëgg nañu am ci greffage yi bëgg nañu am ci oto yi luxe yi ndeysaan mais nag liggéeyal sa bopp di am mel sa bopp nga koy ñàkk dara daax ko ci àddina lan moo tax xale yi nangootuñoo liggéey waaw mooy li ma la wax rek xam naa ni moom lañ ko def waaye loolu jëndul liggéeyu ko gën parce que nag am sa soxla lamb sa poste faj ko ci sansi jar naa daw ba dee nit ci famille nag ñëpp di la xaar naan bis bu ñëwee jëf ko liggéeyu koy maye dëgg la liggéeyu koy maye dañ dem liggéey dëgg la Mbacke nga nekk benn genre jigéen boo xamante ne nii mën naa ne Mbacke fubal na Mbacke def na basket Mbacke fecc na Mbacke def na lu nekk mais mën naa ne buntam mu ngi ubbeekoo ci mbaaram bi muy toog teg ay boolam teg bu vëram di def ay ambiance am di siif ay baaram bay àdduna bi yëpp xam la ci loolu nga fer ci nag waaw xam nga ndeysaan mbaar mi sa la doonante parce que sama yaay la woon bi sama yaay demee màkk ba ñëw sama mag dina ko dangay noppalu ndeysaan sama mag daal di jël bi sama mag bi jëlee ba sëy ma ne boobu maa ngi dem liggéeyi man damaa taamu liggéey boobu maa ngi ci cité bi di liggéey cité bi di liggéey jàng 1500 liggéey jàng ma ne pourquoi man waruma mën a dem da ci mbaar mi ñëw nag indi sama facette daal di indi mburoog ambiance ndékki ak ambiance moom nga def moom laa ñëw def dëggal sama bopp teg sama ëffër sama ñaari càmmiñ ñi darma muy Ablaye Sall ak Yande di ma jàppale maa ngi leen nuyu ndax Ablaye Sall lépp moom la dëgg la ndax moo ñëw njëkk a ñëw vidéo ma ndeysaan naan ma Oumy dikki na waaye comme que man mongol laa damaa bëgg bur wi comme man mongol laa damaa bëgg bur wi rek ma naaw bi ma naawee waaw rek affaire bi def ful nag gars yi bëgg ko waaw ma naa kon li neex na nit ñi naa jaay mburoog ambiance nga daal def mburoog ambiance xale yi bëgg réew loolu daal di yëngu ñëpp ñëw comme que Ablaye Sall moom daa yor liggéeyu jàmbur te des fois day saturé Yande ñëw awu ko moom itam sama rakk jooju naaru ndee la ñëw awu ko moom itam def ci liggéey bu mucc ay bu rafet macha allah maanaam daal bandi géwél lépp loo xam ne am naa ko ci àddina ci sama mbaar moomu laa ko amee waaye nag day doog a ñëw ndax yàgg naa liggéey di xaaruma mbaar mi rek ba mu ñëw dëgg la yàgg naa liggéey dëgg la waaw Mbacke mooy kan mooy benn xale bu dëkk bu doolu jigéen rek dëkk Géejo waaye juddoo fa màggee fa ba doy nii mu doy sans défaut sans délit amu fa lenn loo xamante ni sens interdit la sans défaut sans délit waaw ak wuyu di liggéey teel a liggéey nag
ba may fayeeku ay 7500 laa doon fayeeku cité ba di def jànk ñun ñëpp dañ daan xëy def groupe dem liggéey mairie rek a daan des ca kër ga mairie kese te sama yaay da daan jaay tànn da daan jaay mairie rek da daan des ca kër ga sama mbappa da daan xëy dem Colobane ma jàppoo ko noonu ba gën a nekk mag jaay naa jus ci garage yi jaay naa ay fataaya jaay naa beñe lépp ngir bañ a toog rek bañ a toog lépp jaar naa ci football bi ngay wax affaire de boy la lépp jaar naa ci fecc mi ci la ma ñëpp na xamee ndax dama nekk xale rek bëgg affaire da fecc ay danse dëkk ak ay géwal ay ñoom caare géwal anta géwal Baye Moodu Mbaay ay ñoom njarka ma ñëw rek dëkk ak ñoom nag barke Serigne Touba ma ñëw rek nag bëgg fecc nag di ànd ak ñooñu fu ñu dem a fekk leen fu ñu demit yóbbaale mais Mbacké damay dégg ne boo demee ci xew xale yi bu ñu la séenee fii defu bëre duñu buuse dañuy toog xaar Mbacké ba mu fecc ba pare ba ambiance ba pare sama wet la ñuy toog parce que dañ laa bëgg man damay sentir ne xale yi fekk Mbacké siiful def baara mbayam daane def ay façon xale yi du ñibbi waaw xaw man ndeysaan man ñii rek moo mënoon a fecc ci àddina man ma kontaan muy Jami Gueye Sëriñ Alaaji Papa Medoune Diouf maa ngi koy nuyu au passage sama xarit boobu bu baax boobu xam ne barki dimb Medoune TV dëgg la Papa Medoune da ko woon ko maa bëgg nga jox Oumy Mbacké ay takkaay dami bàyyiwul dara ci bitig ba lay dëgg la barki sama rangu ma mel ni kànkaay yére dégg lii Jami Gueye amul lu ma joxu ci àddina ndeysaan kenn du moom kooku dafa maa ngi koy ñaanal borom ne di jama maa ngi koy ñaanal lay kenn du moom xolam bee yaat man Baye Fall la nag ndax Cheikh Rayma Fall la yaakaar waaw loolu dafa leer Baye Fall la Chéri Medoune su ma musaana dem programme rek sama xale dem ci Fatou Waré wala Jami Gueye wala Njole Taal bu ñu defee baara mbay waaw bu dëj bu ñu defee baara mbay ba def 2 pas samp rek laal bi dama yuux samp laal dama yuux Mbacké géwél yi sax ñu naan Mbacké moo gën a neex géwél yi te ngay doomu géer yàgg ak ñoom yow itam ngay doomu géer kër Pa Mbay seen fu mu nekk ñoom Matar seen waaw loolu dafa leer booy seen dëgg la warum cóol ma borom cool ma laa ilaaha illallaah yow tam mënu maa ñàkk ba ñu dund Pa la sekk ci sama wet ga loolu mënu maa ñàkk ba ñu mënu maa géere ban géere sax jàpp papa la sekk moo nekkoon papa benn sekk moo ma tudd dama ne moo la tudd faaw nga géere faaw nga géwél borom di metu caaya ji di metu caaya la daan sol géerewu ma jàpp ma géerewu ma jàpp ma Mbacké lan moo la gën a neex ci sa carrière waaw li ma gën a neex sama carrière nag mooy li ma amal doomu aadama yi jàmm wallaay dëgg la dañ maa bëgg des fois sax mën a bëgg a tàng mais dama leen xalaat ma ne man Oumy waratumaa def dara loo xamante ni dañ ma ciy fekk dañu ma bëgg nit ñi niñ ma bëggee man dafa ma jéggi da boo fekkee massa njaare maag jaay ko tu jën yi danga naan falaay jaay wala nga fekk ma palaasu Pape Diop Diop danga naan mooy sama baay man yooyu laa bëgg man ambiance am ak ñëpp jàmm macha allah man yooyu rek moom man loolu man nga robu ma sax ne ma ça va ray nga man ndax man bëgguma nuyoo sa baax bëgguma ko ndax man ku ma taxaw da wala jox sa wàccuwaay dëgg la wala jox sa wàccuwaay dëgg la te ñi nga loolu àndaloon gën na maa neex ci sama te ñi nga àndaloon démb nag rek nga ànd ak tey dëgg la changé woo benn yoon Mbacké ñi mu àndaloon bi mu nekkee xale ba ni mu nekkee mag ñooñ la àndal changé wul bi ñu la invité fële nga demoon di togg dama gis ne togg bi booy xool sax mën naa ne góor ñi ñoo ëpp jigéen ñi góor ñi doon xolli ñoo doon dëbb ñoo doon def ay affaire ñëpp ñëw nañ Mbacké daal di def ceebu yàpp ñebbe waaw ba pare xale yi daal di mànkoo ndeysaan defal ma hôtesse yu rafet macha allah ne ma dañ lay yóbbu dañ lay jàppale dingale ba foofu dëgg yàlla géej waaye gépp nag di ma ñaanal wallaay macha allah xaw ma lu ma defal nit ñi ndeysaan géej waaye gépp sama yaay ndeela nag maa ngi koy ñaanal nga xam ne bu nit takkee ndiggam tey samp restaurant géej waaye ndeela ngoma tax dëgg la ndeela ngoma tax mu ñaanal ma macha allah lu ne mu dugg ci wallaay lu ndeysaan ne mu dugg ci waaye bis boobu dama ciy wéetu ndax mooy ay yaayu Penda sponsor laa àndal waaw ndax su fi jaxate kon mën naa ne mère Ndella Ngom moo la jox ne la nga def ceebu yàpp ñebbe dégg joxuma sax fem bi mais daf ma ñaanal ne ma demal wóolu naa la ci gëm-gëmam ak gëm gi ma gëm ndeysaan nga daal di egg wóolu naa la ma xam ne ni mu tàggatee ay doomam ñoom Penda ñun jàgg nañ koo bàyyi macha xel allah ma ne sama yaay ji bu ma yebalee damay dem nga daal di ñaaj ma daal di ñaaj waaye nag dama ci ànd sama sponsor ndax su fi jaxatee magi nday Yaasin jaxate couture macha allah bàyyiwuma maam jaari Guèye seedi àjjana ndeysaan borom joor couture digg Air Afrique waaw bàyyiwuma ñaw na jox ma ndeysaan ma dem ba Massa Ndiare waa Sali xat coiffure ki ne Sarr mbokk yaay maa ulay ñu jàppal ma sama bopp ak sama kanam gi lépp ñoo ko def daal di lay defal affaire yooyu noonu per yi lépp ak affaire yi nga mel ni ñoom la man bi ma gisee Mbacké dama ne Mbacké tey Nigéria laa xeetu lan la indi fii tey maa xeetu ulay lan Sarr sama rakk ji
jàpp ma ne ba pare nag bàyyi wut de valise am la gàddu toog ma ba 2STV ah barke saa yoo faaree mu xaw laa mappalaw te li ma jaaxal maanaam commencement bi ba fee dama gisul ummi débordé wu fenn yoon wala mu wala maquillage ña nga masa njaay dem ca garage kalandoo ya xale bu fi jékk ñoo def buñ la may këbee dangay yoon soo ba ngoon jo première ginnaaw xoolal lii wala nga fecc bale wëlbati ko te doo ñaq bale meen waaw maa ngi lay sant sama rakk ji jàpp ma ne ma duma bàyyi mukk nag toog ma ba 2STV bi mbaa ngi ne day ci bale sama xel dem na ci balla wallaay ndeysaan ak ndàgga ndeysaan démb lay indi lay barke sëñ Fallu Mbàkke ndax nag tarkalla banlieue artistes yi dañ faa dëkk waaw banlieue dafa am ay maanaam ñoo xamante ne ay talent lañ seen bopp baax na te mënuñu leen a génne mënuñu leen a wane mënooy foyer ba barki yonent bi lu yàgg dëgg la di fecc bale ñëpp ba boobu dem waaw daal di fecc ndeysaan maa ngi profité di nuyu Balla borom Espagne waaye maa ngi profité tamit di nuyu Seka borom Amérique macha allah fa tabaarikalla parce que xale yooyu ñëpp ñoom nekkoon fee foyer di fecc bale di jël nit ñi tamit di leen encouragé ci art bi parce que géej waaye ku fa dëkk sa yaram saf na art dëgg la boo nekkul taasukat nekk nga waykat boo nekkul waykat nekk nga soo nee bërit réew mi yëngu géer ak géwél la dëgg la ummi lan moo la gën a marqué ci sa àdduna lu la metti loo xamante ne danga koy sentir sa ronkoñ di dal ci sa dënn wala nga koy sentir mu doon lu garaaw loo xamante ne dangay toog di ko fàttaliku parce que koo gis am na jaar-jaar li ma teel a bàyyi école doon na li ma gën a métti sama àddina nekkuma ca école ba lu dul rek natt kere yor sa xaas ma jël ko fatti nit ñi ku yor xaay maa ngi ciy nuyu waale aram taalibe Serigne Saliou bi ndeysaan yaayam moo nekkoon meer njaboot biir wàqi naan ndeysaan aram ñoom waa kër Serigne Saliou nañ waa ko ñoom Abdou Mbacke Abdou Mbacke ndeysaan sœuru Abdou Mbacke la taan Maguette Dieng aram borom jëkkër ju baax ji macha allah day waaw ñëw ba sama place fekk ma bu jëkkati alalam ju bari jox ma te ñoo bokkoon classe wax nga dëgg di kay fàttiwul démb ba tey macha allah ñoo bokkoon classe macha allah mu yor borom kër bu baax ndax Barki Serigne aram Touba moom ngay wax rakkam jàppale Ami Dieng bi ma ko yaayam di magale taan Maguette Dieng ndeysaan caat dafa jàpp sama loxo ne ma ami mi yow laa ko magalee matul 2 mois mu génn àdduna yàlla na ay yaxam sedd kër ndax googu nag bu ñu musaana taarkalla wàcc école wala ñu génn wala ñu ëmp fa lañ daan nekk ndeysaan que ñoom aram jéen ndeysaan bu baax loolu nag macha allah barki démb la jógee sama place jox ma xaalis bu bari yaa ko moom moom jëkkëram yaa ko moom macha allah jëkkër ji baax moo ko ndey démb daf maa ñaanal na ma gisagoo dara danga def affiche noonu mu rafet waaw yow di nga dem ba canal info mën a ko nga ne barke yéen jëkkër ji ne ma maa lay jingee balay dëgg la lay dëgg la di wax ne maa leen bàyyi ak Serigne Saliou balay ndeysaan ñu yaakaar yal na leen faj aajo allahuma amin allahuma amin ndax kër neex googu ma teel a bàyyi école rek ba metti kër Serigne Saliou la waaw kër googu boo demee Saliou danga fay fekk Abdou Mbacke taalibe Cheikh Béthio bi ndax nag gëmul ko dul Cheikh Béthio kese Abdou Mbacke baax na gën na riis na te du fàtte démb ndeysaan ndax nag dangaa dugg fi ko xamante ne Mbacke day démb ndax su ma xoolee Abdou Mbacke seen Ablaye Mbaalo séeri Mami Mbaalo ñu nekkandoo ay xale defandoo génération lépp rafet dara ñaawul dara ñaawul ba nii ñu nekkee ay mag gérer suñu ay kër heure bu ñu gisantee day mel ni tey lañu gën a bokk nga ne loolu moo ngay gërëm aram moomu nga ne li la gën a metti ci sa àdduna mooy li nga teel a bàyyi école Mbacke lan moo tax nga bàyyi jàng metti na ma nekkoo ma ci école ba lu mu xeex ku xeex ma jënd xeex bi natt kere fatt nit ñi bu ñuy rang mburu faas du ma yóbbu xaalis di napp nit ñi di jël seen xaalis di jëndee mburu faas ban école nga doon jàngee 23 ñu génnee Malick Fall garda ñeema dàq ji ma dóor ma wóor ga dee léegi rek ma gën Malick Fall yal na ko yàlla yéer Mbacke bu ma rey lii rek ay fàttali ko yu garaaw lay fàttali fataay ba ñu dugg mère fataay mère Thiané damaa toj man diggante wàqi naan ak daaru xon laa yoro moo tax mënuma réglé mbooy daf may wax naan ma daf may wax naan ma Oumy Mbacke man année nga dugg suñu koñ waaw loolu tamit jaaxal na ma parce que Mbacke artistes yi nekk géejawaay yëpp mën naa ne sax artistes yi nekk ci àdduna bi yëpp a sentir waaw kuy g day bëgg nga ñëw toog dooleel ko xarit lanu samay xarit mbooy maa ngi moom ndeysaan sama koñ maa ko fu njëkk a jox programme dëgg la maa ko fu njëkk ubbil groupe WhatsApp ndeysaan kër Balla Mbaye lañ doon defee réunion yi Balla Mbaye waaw sama doom ji waaw tey nag lii laa bëggoon àdduna dem ku ma bëgg ku ma soutenir àdduna dem ba dégg ko séeri ami ku ma mën a jàppale xoolal Maam Mbaye Ñas bi mbaa xam nga ni Balla Mbaye moom ca méttit wala ma jàppale ndeysaan su ma mosoon xam ma maa ngi doon sëy tout près seen koñ waaw su ma mosoon di démarché su ma ko fekkee mu ubbi atelier dama ko naan Balla Mbaye mu ne maa ma ne ko ngiwel neexul
am na benn magasin bu mu jàkkaarloo buy jaay diwlin ay ceeb ay tamaate danaan ma day raam naan ma géwal nañ dem bu ma demee mënu ma choisiral barke Cheikhul Abdoul Karim sama waa ji moo tax booy dimbalal démb ndax tey bu ñëwee buñ koy wax day rafet abba ndeysaan Balla Mbaye série ami góoru Umbake tey ma invité ko Umbake Sénégal la Umbake àdduna la Umbake nga nekk sa place boo xëyee place day fees dell xale yi nee nañ boo amee da ngay ndékki soo amul da ngay ndékki man su ma jaayut sax damay ambiance man su ma jaayut su ma jar la damay ambiance kon di nga xëy toog ni doo jaay déggoo ma de bu ma xoolee nga xam ne carrément xaalis bi bëriwut man damay taal sama effort ambiance sama bopp jaay lu ma kenn vestel lu ma kenn maa ko bokk sa bopp ngay vestel damay ambiance sama bu sama xarit bi toog nday xadi saar borom parfum yi day ree bay raam damay jàpp di lëmbal wala mu yëg ci ko bàyyi ci foofu ngay jaayee mu ne ne mu daa dem daaru xam ne leen bàkki Sëriñ Tuubaa Mbàkke su jaayut moom bu lambalee moom xam na muy def day toog di ambiance dara safa ko bu lambalee mën na ko waaye sëñ Fallou teggi na loolu le waaw damay taxaw ba keroog may wàcc macha allah damay taxaw ba keroog may wàcc macha allah ba pare sama xale waa koñ nag mënuma leen a fay am nga ay xale yu lay jàppale ay ñoom njaga ay ñoom aatu ay góor rek ñoo koy jàppale amul jigéen ay ñoom Badu Talla Cheikh Ndiaye ndeysaan sama waa mafia ñoom Zal laay sama benn cousin sax macha allah yàlla na ko yàlla xeppele àjjana jibi tamit chaque jour ci yow la doon ñëw nga koy jox ndekki mbokk yaayu mari gore aji waaye ñooñu nag seen yaay daal riis Ngoone Mbay sëy seen bàyyi ci fukki at ak ñett puusul paasul danaan ma neex ndeysaan petit pois wala nambe ma ne ko yow ko yaay seet rek laay yaay seet rek nga daal di koy jox seetal rek ma daal di koy jox ndeysaan mu lekk daal di ñaadali Umbake ci amin waaye ci loolu laa la gën a jàppee ndax nag nit amul dul bokkam te nit amul dul deretam te Ngoone Mbay seen bàjjen Bukar Sekk mi ko jur ak Mbay Ñang mi ma jur wulay la ak Bukar ñu bokk ndey ak baay kii di góor kii di jigéen man sama maam bi jur sama papa amul woon doom bu jigéen dañoo jëloon Ngoone jox ko muy doomam bu jigéen kon mën naa ne ñu nag ñoom Mari ak Aji waaye moom ñoom Mari ak Guura ñoo bokk ndey ak baay seen yaay waaw dafa ma bëggoon ba neex la may woowee lay wax sama tur waa neex na mu naa la Umbake dangaa baax Mari Góore ñëw dëggal loolu ba jël Kuma Njaay biram Kuma Yaasin moom mu baax moomu waaw ñëw présenté ma ko Kumba Njaay borom meltina barki Alaaji Fàllu fu ma fekk baax gën bëgg Mari yëkkati wërsëgam may ma ndeysaan Kuma Njaay baax bëgg Mari Góore jàppale ko billaay tey Mari bu jooyul yaayam jooyul dara seen mbaa xam nga ne Kumba Njaay mbaa xam nga ne barki Kumba Njaay Sëriñ mooy Tuubaa Kumba Kuma Njaay Njaay la mbaa xam nga ne Kumba Njaay daanaka mën naa ne mooy Ngoone ci Mari Kuma Njaay gën na ak Aji ak ay bokkam am na fa njëkk te dina fa am turandoo mbaa xam nga ne am na nu mu doon téewee Mari ci biir réew mi nga xam ne Mari du fi njuddu jéer du badantaan fii la dëkk wallaay dëgg la te tarkalla bu ñu nee carte d'identité day génne bosam te bu ko génnee Sénégal lay doon moo tax ma ne la Mari Góore bu ne bokk yaayu Ndey Mbay bu ne jàkk sigi waaw Kuma Njaay la dégg nga lii jàppale na ko de ba jàppale ñun ñu ay xaytam lay dëgg la bu dëgg yàlla ñun loolu nekk lu yàgg nga ñàkk ñaan nekk lu baax yàgg gën macha allah bëgg sa nawle yow kenn gënu la Umbake nee la àdduna leen rek lay bàyyi gënu la barke Sëñ Fall muy ma xam muy wax ju ñaaw duma la faale duma la fréquenté duma la xool yàlla dafa maa natoo ay nit ñoo xam ne mënuma dem saa ñoom muy Angel sama njaago bi may dégg nga koy wax lu bari Séeri Philippe borom Espagne yaayu maman Sophie danay wér seen neeg njaago baax danay Albert 13 kenn du moom Séeri Philippe moom maa ngi moom petit ba grand ndeysaan waaye su ma ci jógee damay daagu ba ca Marème Naar Séeri Pambay non Marème Naar rek ñoom Demba Camara ndeysaan dañu dëkk suñu koñ Marème yaa ñëwoon xew ma yaa fa toj Marème Naar xewam sama xarit bi waaw borom Italie ma nga Italie di kay Séeri Ndiogu Fay yaayu ndey mu ndaw sama waa jooju nga xamante ne wéetaay rek laay joo ci moom ndax la mu dem bàyyi ma fi wallaay ndeysaan xam ne maa ngi moom tëdd ñu doon tàqale bu ñu xëyee fajar ba ngoon jot ñooy ànd macha allah Ndey Xadi Saar sama waa ji mënumaa dem bàyyi ko ndeysaan ma gëstoo gis ko ci sama wet lu mu guddi guddi wala lu mu naaj neex dina ñëw ñooñu yàlla boole ma ak ñoom ñuy ànd ak man neex di ànd ak man ay ñoom Sooda Sall Sooda dafa yàgg waa wàqi naan wallaay Jaara Géy billaay ndeysaan ay ñoom Pape Sall Séeri Ndey Jóob waaw Abdou Sall Séeri Ndey Jóob ay ñoom Baaba Ismaïla ndeysaan dafa am loo xam ne dafa yàgg démb la Umbake dangaa indi démb ndax démb la soo nee Jaara Géy démb la ajaratu xadikan la yaayam tudd waaye Moodu Géy la baayam tudd yaay sëñ Xaadim macha allah xale bu am jom nag xale bu dimbali fameem xale bu dimbali ay bokkam koo xam ne fàttali lan jaara lu mu liggéey rek jox na ko ay bokkam moom des ak yàlla barki Cheikhul Abdoul Karim mbaa xam nga ne du ma ne kenn def nga te defoo laay yegg jigéen ju mën góor la jaara am na jom bëgg na boppam àndu démbam la àndal ndax Sooda Sall moom ngay wax moo jaara ay seex lañ
kenn du gis sa morom te gisoo kii kenn du gis kii te gisoo kee mu nekk ànd bu sincère ndax wàqi naan nag fa nga xamante ne fa lañ dëkk dafa nekk ànd boo xamante ne boo laalee kenn laal nga ñëpp dëgg la soo tuddee kenn tudd nga ñëpp Mbacké ngay jógee Daaru Xan di ñëw di fréquenter foofu bëgg Ismaïla jàpp Ismaïla sama càmmeñ la parce que àdduna nekkul du rafetal maa ngi koy nuyu série Fat Seck tarkalla yaay Nabu sama doom jooju nga xam ne bis ñooñu seen yaay baax Ajaratu Mbuuba Kebe waaw dafa ne directrice moom daa def ba def jotee waaw jëf ba jëf jëfee daa jëf ba jëf jotee ba xam nga bi muy am titre foncier 14 ans la am góor yebul jigéen yebul Ajaratu Mbuuba Kebe mooy seen yaay góor yebul mbokk yaayam ndaagu ma ñu jooy lay ndeysaan mbokk yaayu góor yebul barki Alaaji Fàllu Mbàkke sama préféré mbokk yaayu Cekka wallaay damaa ñàkk foofu mooy yaayi naar borom États-Unis cim borom Western Union yi borom wiyee fii laay lay de liyaa kooku taar kàlla daa dimbali ndeyam loolu ya démb ngay wax nii ay ñoom mareetu ay dikko waaye dikko dama kaa mere nag boobu ba léegi ñëw woowu ma dina la woo boobu léegi ñëw mu Oumy Mbàkke dikko woowu ma jàppal ne dikko dalay woo ndax mu ngi koy seetaan du tey démb la ca wàqi naan te lu yàgg dëgg la te lu yàgg dëgg la mbaa xam nga ne dikko dalay woo daf maa war a woo mbaa ci périg yi mu ngi ci sëfa yi maa war a woo ci gesneer yi bi may xewal sama doom nee naa la bandi giwél ma ne ko waaw mu ne ma li ngay sol maa la koy solal yëkkati gesneer jox ma ba ñuy dugg ko ñoom di ko ay xay la seex bi xam fa lañ daan jëndee këreem gesneer jox ma këreem kanaara yooyu ko ñoom dikko lañ ko doon jëndee ak këreem rëg-rëg ak këreem rëg-rëg ko ñoom dikko lañ ko doon jëndee kon xanaa maa yàgg ak dikko yaa yàgg kon dina la woo baax na mbokku yaayu faati baax na sama rakk ji dem Dubaay te lewut paas dégg li mbokku yaayu kajjaa taar kàlla masha Allah fa tabaarikàlla mbaa xam nga ne dikko dina la woo waaye am na nu muy dee boo jógee fi mu woo la daf maa war a woo barke Sëriñ Fallu waaye nag maa ngi nuyu nag jogomaay waaw borom marché Sam ndax ndeysaan musuma ko gisantewuñu sax ndeysaan waaye dafa yóbbante mu egsi ci man jogomaay muy sama doom ndax yaayam jëmb dëgg la mag la ci man ndax Alsaan Ngom yaayam nu mba sëy maa ngi moom a jàkkaarloo ay kër mu daan def bu weer deewee mu gaari oto wàcce lépp yaayam kër ga tey bu nee cekk ne def ni panaal yaay Alsaan Ngom la yal na ko yàlla xaare àjjana kon jogomaay borom marché Sam mi nga xam ne law bay moom la ñu taamu géer yi moom la ñu taamu ñeeñooy moom la ñu taamu su may këbee ñu ne gongo su ko afiree ñu ne gongo waaye bu daggee ñoo xam ne moom ciseau centimètre yebu ko barki yunt bi waaye nag bandi géwal damay dem ba Mbàkke Bawal digg li ku ma fa fekk day yaakaar ni fa laa juddoo ndax jàmm jañ ma may ndeysaan nee naa la sama kër bàjjan li sëñ Fallou taxawoon ni sa bàjjan naan sëñ Fallou tas yaakaar déedéet du daw ko laaj déedéet sama kër bàjjan mooy séesu ñu yàlla jàpp ndeysaan dañoo am bool dañoo am fu ñuy tëdd ndeysaan dañu leen jëndal ay yére buñ doxee ba ñëw daa am ku leen sang bu dee jigéen la mu yeesal la wàññi say karaw sang la ba nga set solo la yére nga lekk ba suur daal demaat soo tilimee mu changé sa bàjjan bëggul ko dàq bëggul ko randa ba waxee mu ne sëñ Fallou nii la nekkee woon ci jamono ndeysaan bokk yaayam Cheikh Ibrahima Mbacke sëñ Fallooy baayam direct sëñ Fallooy baayam direct balay sama ca ngay sama bàjjan bi gàdd fan rek laay joo ci moom bëggoon ma loolu macha allah yaayu Amet yaayu Abdou yaayu sëñ Njaga yaayu Baye Bas yaayu Ami Sarr mi taaw yaayu Cuuc Sarr yaayu Ayda Mbay ding lii barki Serigne Touba Mbacke maami soxna Xujak Assu ak Xadi Gay may nuyu waa aale yee yëpp waa kër Alaaji Baara gépp maa ngi leen di nuyu ak waa Mbacke Bawal sama tuumaay yëpp turandoo soxna Ami Gànnaar yëpp maa ngi leen di nuyu macha allah waa Mbacke Bawal ba ma fa demee damay mel ni fa laa nekk ndeysaan fa nga ne wallaay Azim damay mel ni fa laa juddoo laa la wax dañ may xaj di nuyu nag maawo ñang sama bàjjan ba nga xam ne moo fa des maa ngi koy nuyu ak nag di ziar Cheikh Ibrahima Mbacke mi nga xam ne moo bokk ak sama bàjjan ndey ak baay macha allah maa ngi koy nuyu fee ca Touba waa kër Alaaji Baara yëpp maa ngi leen di nuyu macha allah di nuyu nag waa ñokket sama waa kër baay di nuyu maa beey saltige bu mag bi ci ñokket sama doomu baay boobu maa ngi leen di gërëm waa ñokket bu baax macha allah di gërëm waa xombal macha allah sama waa kër yaay xombal sama doomu nijaay ñoom monsieur le maire carrément ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm sama mag yi nga xamante ni dañ maa bëgg nañu ma su ma amee problème ñoom ñu ñëpp ñu am su ma jooyee ñu jooy ci commencé kumba ma ca ñaaxar waa ñaaxar ndekete mën lañ bëgg sama concours bi waa ñaaxar dañ maa woo ba sama batterie wàcc maa ngi leen di ziar nag di leen jox seen wàccuwaay barki Alaaji Fàllu Mbàkke sama mag di ca foofu yal na ko yàlla dolli lu wér barki Sëñ Fàllu ziare ami waaw borom ñàgg ami Kolle soxna Mbaaco Ayaa sama xarit sama mag
koo xam ne maa moom comme ay seex barke Alaaji Fàllu mais surtout waa Géejawaay nga jël naa leen mbaar ma laay nekk di yuuxu nuyu na ñëpp waaye kenn du Ablaye Sall ak Yande ci man ndeysaan Ablaye Sall ak Yande fu ma egg tey rek ñoom la barke Serigne fa dangaa gor xam nañ ne aw ma jot yor naa téléphone buy live nit eggal na nit fu barke Alaaji Fàllu yor naa téléphone buy live yor naa téléphone buy TikTok mais aw ma temps dëgg la ñoom dañuy dagg seeni liggéey di ma fa fekk di la TikTok di la live barke Serigne Fàllu n'importe heure fu ma jëm ne Yande jugal Yande jug ndeysaan fu ma jëm ne Ablaye Sall jugal ñu jug Mbàkke place bi ton kese nga fay jaay wala waay maara di taali man ni xale jox bopp man mi xale yi di déglu lu may dox di jaay ton kese am naa sandwich am naa yàpp bu ñu saaf am naa sauce foie am naa ay corned-beef am naa ay nambeeg petit pas pour kii waa du kuré yëpp ay yooyu yëpp côté yooyu noonu sauce pomme de terre da ngay xëy di togg suba ba ngoon jot wala bu ma xasee ba toog balaa maa génn ci sama waañ ay 11 ay minuit wala 1 heure ndax man damay xaajale guddi gi li si des bu ma xëyee fajar su ma ayee tamit damay teel a togg reer damay teel a togg reer bu ko defee après ma daal di enchaîner nag su ma paree ba pare daal di nag enchaîner jëm du ma sax am jot lu bëri xew yu bëri dama koy gànt luñu man damaa bëggoon xew man ku ma yëgal dëj sax ma dem mais day dem ba nga xam ne dootoo amati temps te duñ la comprendre loolu la duñ la comprendre te man bëgguma kenn mere ma bëgguma kenn rek daal di may mere barki Serigne Touba mais des fois day xat ci man damay sonn macha allah billaay wallaay mën naa ne temps bi jeex na ñu ngi signalé lan ngay wax ñi la doon seetaan di leen sant di leen gërëm may nuyoo waa rek waa Géejawaay Modou Fall tëyër bu mag bi ci Géejawaay kenn du yow sama waa ji di nga ñëw jox ma fatt naa la sonal naa la billaay mama Ngoone sama doom ji lu nu nekk mama kaay ma yónni la mama kaay létt ma mama kaay dem tey nag su ma melee nii fat ki ne fi jaar macha allah taawu ki na Sarr moo ma defaral sama bopp ma leen di jaale seen bàjjana wàcc tey moom maa leen koy jaale mu demee sax fekk ma fa maa uley waaye tey fat ki ne sama taaw bi moo ma def nii tey ne ma demal wuyu ji caara bandi géwal may nuyu nag waa Massa Ndiarème gépp jaaykatu jën yi Linguère sama walkat bi Seydou waaye nag tusuma Ndey Jóob Seydou Abdou Sall sama waa jooju nga xam ne bëggul kenn mën la bëgg ni ma koy lëjalee mën la bëgg doomu Pape Diop barki Alaaji Fàllu borom Massa Ndiarème barki Alaaji Fàllu man rek la bëgg maa ko gën a lëjal bu client ñëwee gisuñu ma dañ naan ko ana Oumy Mbàkke su toogee ba ngoon gisu ma daf may woo téléphone ma band bi foo ne man ko damaa feebar ñëw ma Massa tey mu ne ma ñëpp a ngi lay laaj barki Serigne Touba Seydou Abdou Sall maa ngi koy ñaanal sëyam bii yàlla na mel ni asamaan ak suuf yàlla bu ci kenn mën dara yàlla bàyyi ko jëkkëram mu ñu soxla ba mel ni asamaan ak suuf maa ngi koy ñaanal sama xarit boobu waaw di gërëm sama yaay ji Njaay Jaata yaay gërëm kenn du moom sama yaay ji bëgg ma yërëm ma waxee mu ne ma tin ruudul rek dina baax jàpp rek dina baax di gërëm sama papa ji nga xam ne séeréer la mënul caaxaan dara caaxaan sax jàpp ko xam nga lu dul oto xaraki nag kese maa ngi koy gërëm sama papa jooju di gërëm sama doomu nday yi nekk fii ci Masaalikul Jinaan ci Kolobaan sama yaay ngaru yaay ñoom bitaa yaayu ñoom may yaayu ñoom badu maa ngi koy gërëm di gërëm waa Caaroy sama mag yëpp sama doomu nday yëpp maa ngi leen di gërëm waa xombal ñëpp yaa ngaru ma ca xombal bu pa caaxaan jeexee dëgg des àddina la gërëm barke Alaaji Fàllu Mbàkke waa daaru surtout ak waa daaru xan pareegul waa daaru xan tamit maa ngi leen di gërëm pareegul mais surtout sama waa mafia waa mbaar ma sama doom yi ñoom Njaga Maane Mara koto yooyu noonu booy yooyu ñoom Ibaa sama booy dañuy xoolal dañuy xuloo léegi ci place bi jubóowaat léegi ci place bi yaa ngi ñoom maa ngi ñoom dañuy xuloo léegi jubóowaat léegi Ablaye Sall damay dégg mu lay jàppal gaam Baara Mbay yooyu loolu xam nga ne sama yëf la waaw yow leer na la yow Baara Mbay ay tëgg ay way sama yëf la est-ce que duñ tëjee émission bi nga jóg rek sàllal du ma ko def sax waaye nag waaye xam nga ne yow Baara Mbay sama yëf la yooyu du ma la wax sama bopp non pas nga Baara ñi may seetaan xam nañ ni loolu maa ko moom ndax ku ne xam na ni moo tax may wax xale nañ liggéey xam nga ki la man danga ko dul nangu nañ liggéey waaw fii ma egsi tey liggéey rek ma fi li mooy dëgg su ma biisu góone woowee tey jii ba na ma Oumy Mbàkke da ngay togg biir 2STV waaw ma dëggal sama bopp ànd ak samay njoñ dem toog yàlla def ma jël pay dëggal sama bopp rek ak gëm sama bopp ak bëgg liggéey rek moom fi yóbbu ndax jagana nag tukulóor kuré njéeme borom jigéen ji bëgg na ma fonk na ma te yërëm na ma dëgg la
te gis na ci man jom bëgg ay nawleem. gis na ci man jom. nekk noble. gis na ci man jom mata safaak nag ñu baax ay ñoom maman Vulgaire sama mag yooyu. moom laa foofu laa bëggoon a gis. maman Vulgaire ak maam Ndiaye Savon bala ngaa tàggatoo. waaw kooku dañoo bokk sëñ Fallou. waaw maam. lu ma ci man dañoo bokk sëñ Fallou. loo ci man lu mu def nag neex na ma maam Ndiaye lu mu wax neex na ma lu mu def neex na ma xam nga lu tax. daf maa bëgg. ba pare te sëriñ Fallou mi mu bëgg moo tax ma nawloo ko. waaw daa bàyyi tante yëpp ñëw ba ci sama tante. ndeysaan feccal ma may ma xaalis bu bari. wallaay du gërëmul yàlla doo gërëm nit. te baadoo la du gërëm. waaye déedéet alalam la moo ko moom. xam nga lu tax ma jàpp maam Ndiaye Savon. ndax ay xaytam rek a fa nekkoon. te bu la neexoon yem ci ñoom. waaye daa ñëw ba ci man. yaay sëriñ Fallou. ñëw ba ci man may ma xaalis feccal ma. xam nga lu tax ma jàpp maam Ndiaye sama doom ji borom Pikine Issa Torino. ndeysaan. ndax nag tubaar fakkaala koo xamul noo ko def ni mu la defa tax. dëgg la. su may génn danaan ma yaay ma ne ko am ni ma looy sol dama koy ñaw jox la barki Seexul Abdul Karim. Issa waaw borom wàq naan. kon jeex na lu amul seede neexul. Issa Dieng taar kàlla borom Pikine complexe Eva waaye nag caara maa ngi koy bëggee di ko ziar moo tax ma jàpp maam Ndiaye Savon. dëgg la. xanaa xamoo bari wax ak mën a wax xam li ngay wax da koo gën. dëgg la te fàttali lan laaw la cat maam daa xam li muy wax. la ilaha illallah. na ko xale yi bëgg. Savon ral xale topp. toog normalement nag. waaye nag di wax daali masaaya fàttali lan lu mu wax du ci jaarat lu mu wax. xale waaye nag boo wàlli yaane daa fekk sa dëkk tëggul. dafa leer. su ma paasee mairie ba damay dem ci Olita séeri kanku gàmbu 50 000 la may jox tout le temps démb la ma woo téléphone dama jël si sa deuxième gàmm pour nga diwu barke Allah ji Fall ma laaj la Mbàkke lay diwoo séeri kanku kooku jëkkëram moo ma bëgg ba ma jëkkëram di ànd ak man fekk mu takk ko dëgg la waaye jëkkëram da koo takk wax xamal ko ni ko Oumy Mbacke mii sama jigéen la bu jógee France ñëw ba sunu kër ñëw seesi ma macha allah kanku ma njëkk a tuddee soirée rapport baa xam nga loolu ma dem ci foyer bay nelaw soirée rapport laay ma solo ba mel ne diji awadi def sama mbaxana ancoo may dégg ancoo ma solal takk samay daal la bot mu ñëw jox ma nga mel ni dijje ñëw jox ma enveloppe ne ma dama laa tuddee soirée bi nga dem ma ànd ak sama ñoom ñii di mel ni ay kii ay bamba ji faal ñii mel ni awadi ñii mel ni petit bolasson ñu sañse kon Olita bu ñëwee bëgg ma fu laal ma fay daal ma jàppee ma ni njëkkeem damay kontaana mi ngi fii nag ci géejawaay di ko rëkk ba mu nooy kooku dama koy xam di defar teen yi di jox nit ñi diw yu baax am na teen marron waaw ku xees ku ñuul waaw lépp Olita da koy rëkk lépp Olita da koy mi ngi fii boo paasee mairie ba maa ngi nuyu ñëpp na waa géejawaay fokk dem ci Olita parce que kii moo ko toppee dëgg tollu émission noonu bi kuy waale yàlla sa dëkk tëggul kon waaye nag sama càmmiñ ñi waa daaru xan Abdou Ndiaye yéen ak mafia daaru xan bi ñoom Médoune njëwrin Médoune maa ngi leen di ziar Moussa Meng jële ak ñoom Jean jële ma loxo nuyoo bi tegal ma ci ñoom Bas séddaleel ma ko gaay waa daaru xan ñoom Thomas yéen ñoom sama alal ngeen waaw yéen ñoo bokk sëñ Touba yéen boo ni liggéey sëñ Touba da ngeen ma ciy sentir woo ma ci ndax xam ngeen ne sëñ Fallou rek laa bëgg ci àddina da ngeen ma ciy woo maa ngi nuyu waa safar gépp nag waa safaru daaru xan gi yëpp Abdou Ndiaye yow tey lu ma fi émission rek jëlal yaay borom yaay jaata écran bu ne muut nga ma sampal réew mi yëpp di yëngu barke Alaaji Fallou kenn du yow sant naa la gërëm naa la macha allah kontaane naa la kon Mbacke tarkaal la émission bi tarkaal la am na sens am na solo parole yi tamit dëggu na comme ni ma leen koy waxee ne leen chaque jeudi ak ki may invité chaque jeudi ak ki may toogal waxtaan ak moom waaye nag caari géwël bëgg naa nag xale ñëw di ndekki si dañuy ndekki si waaw man nag damaa am ay école waaye école Mbaye Faye la defi waaw xale yi man la ñuy topp fa la ñuy ndekkee see même seen directeur man la fay fa lay nit wala man de pare xanaa kon suba sama ndekki nag moom na la leer ne comme yàpp yi dañ koy saaf directeur yi sax la defi man ci man lay ndekkee waaw comme léegi dañuy def sama élèves yëpp dañuy def suba plateau de Oumy ndekki munaas anaasu sama doom yooyu nga xamante ne bu ma anniversaire ñoo ci gën ñoo ci gaaw jox ma ay tableau ak ñoom bintu ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen fóon daan leen xoolal kon jeex na kon boog maa ngi nuyu ñëpp di bëggee ñëpp di ziar ñëpp parce que Oumy su ma ko toppee du ma tëj émission waaw sama taw bi Biram Ndiaye Sëriñ Fallou gi te rakkaaju na maa ngi noonu sama taw bi Biram Ndiaye émission bi nuyu naa ñëpp bëggee naa ñëpp ziar naa ñëpp di leen wax beneen jeudi beneen émission dama sonn ci Mbacke bye bye ciao bisous